tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak gërëm ñeen na leen si ànd bi ngeen di ànd ak ñun saa su ne di leen wax ngeen abonné aimé vidéo bi partager commentaire mbokk yi ñu ñëw si vidéo bu am solo gis nañ ni ki démb kàddu yi nga xam ne bu Badara Gadiaga yëkkati na ko dinañ si ñëw mel ni moom am na lu mu wax si xaalisu réew mi ñuy pasaree lenn lu bare jukki na ko dinañ si ñëw ak ay analyse yu am solo si biir vidéo bi ànd si ak patriote yi li nga xam ne nag daan nañ koy wax def jàngat waaye tamit laalewaat tamit si mbirum ki nga xam ne nag moo di député bii di Guy Marius Sagna moom it aussi gis nañ ay mbiram jamono bi polémique bi taat na si bari lool sax waaye nag li si gën a fës daal li ñu gën a yaatal mooy mbirum Badara Gadiaga ak kàddu yi nga xam ne mujjee na ko yëkkati mbokk yi. booy Gadiaga bi li muy wax convaincre na la maanaam Sénégal nga gis koo xam ne ci boppam la war na wax ba boppam dem di wax ci keneen. waaye léegi moom falsification BFM bi mu def du ci wax fayee ko ci ay xaalis bi bari ci xaalis ci alali Sénégal léegi moom war naa taxaw fii naan nit day yaxanal alali Sénégal nit ñi taxaw yor seenum xel di ko bàyyi xel moom mii te yow nga dem falsifier ab diplôme dem am ci métier dem di ci fayee ko xaalis boobu war fayee du xaalis Sénégal maanaam ngay xool een gi nga xam ne moom lay dégager jëmale ko ci gouvernement bi fi nekk dama ne la ñii lu Macky Sall ak dooleem ak moyen ak pexe mënu ci ñoom ba leen fi dem mënoo ko ci da ngay dim nag sa mbubum chroniqueur moomu nga ni moom nga dem nga politique yi wut parti gëm sa bopp loolu mooy dëgg mais toog ci plateau di xas nit ñi di saaga nit ñi di caricature nit ñi di sosal nit ñi te yow lii ngay wax lépp yaa ngi ca toog Badara Gadiaga yow ku ne moo war na wax ci Sénégal naan man nga ni ñu lay déglu ba mu des yow ndax yow li nga def dafa franchement dili yow bu doon bitim réew du wax mais comme Sénégal moom démocratie nee naan mooy bàyyi nit ki di ce que vous voulez nan ko dundee noonu xam nga Sénégal moom mooy réew moo xam ne réew mu neex la quoi wóor na Rasulullah da ngay gis nit koo xam ne jël temps bépp di wax te moom wut a wax quoi déedéet nag nit ñi koy déglu moom mi ngi leen di convaincre fekk na moom ñi ngi koy ree rek man sama saar gi Badara Gadiaga dama leen di ree rek parce que man boo nee jàpp di wax damay xool kii wax kan la ndax war naa wax ak mooy kan yow bu ne Badara Gadiaga falsification BFM la xel ñëpp di dem ñëpp ci adduna waaw yow nga falsifié BFM liggéey ci fayee ko ci am jëm xaalis di xas nit naan daa war a yaxanal xaalisu réew mi mais yow xaalisu réew moom nga doon fayee ko te mérité woo ko ñi am BFM ñi ngi nii toog seen i kër mënuñoo liggéey yow mi nga falsifié ak BFM am ci liggéey ba pare di fontoo nit ñi guddeeg bëccëg suba ngoon di réew mi nga xam ne fi ngay juddoo sa baay ne fi sa yaay ne fi say doom ne fi boo yoroon bouton bi koy explosé nga taal ko tey te yow kenn defu la dara loolu lan parti ba nga àndalal dem nay élection mënta gañe demaati élection mënta gañe demaati élection mënta gañe mu dem jébbalu ci ñi yor réew ma nga ni loolu doo ko dégg doo gis vous allez voir ngeen ji ngeen di dégager jëmale ko ci ñi yor réew mi dina leen lekk ba ngeen jeex bu soobee yàlla. xam nga TFM moom ndeysaan dama leen a yërëm quoi. ndaxte gis nga sama papa dama daan wax ne ma adduna man ngaa wax loo mënul waaye mënu koo def léegi ñoom dañoo am problème quoi TFM problème bi am nag mooy sénégalais yi ñi ngi toog di seetaan gis nga TFM yéegal wàcc lay mu jég employé bi quoi parce que dafa bari ñoo xam ne dina waxal lu mënul def nag jot na te du ko def gis nga réew kenn mënu koo yor ci tibb di jox ay nit di bàyyi nit li nga waa Pastef boo gisee problème bi am ak ñenn ci Sénégalais yi lenn la mooy li Sénégalais yëpp bokk ñu ne na ci ñëpp jot ñu ne noo baal ñu jël ko may leen ci ñoom ñu ne bëgguñu ko nu may na ci ñëpp jot loolu mooy problème bu Pastef ak ñenn ñi nga xam ne bëgguñu réew mi loolu képp mooy seen problème léegi nag am réew ñun mënuñu koo dëkki suñu borom natt ñu judd fi yaroo fi màgge fi li ñu war a jot ñenn bëgg koo jël di compal ñenn ñi ñu lànk kandaare loolu moo tax ñu een waa Pastef bi waaw mais bu nangu woon ca compal googee jàmmay njëkk jàmmay mi loolu nag mënta ne ñun ñëpp ñoo yam même point d'égalité kay yeewoon Ndakaaru kay yeewoon Fongoli mi ñoo yam ci Sénégal ay sénégalais lan waaw la kay nekk Ndakaaru di jot nag ko ne Fongoli mi di jot loolooy dëgg
noo xamoo ni gars yi ñu war a jàpp yëpp ñu nokk leen ci kaso bi li tax jàpp ñu leen mooy maanaam rupture gi nguurug Diomaye woote ak transparence mais bu fekkee bi ñu jëlee nguur gi dañoo jël waa Pastef rek placé leen ci place sensible yi xam nga ni Ousmane Diagne moom du politicien kenn mësu ko gis mu taxaw Sénégal naan woteel leen Sonko wala woteel leen Diomaye mësut am sans Bassirou xam nga ni du politicien est-ce que ñoom sax Diomaye leen woteel ah ak tant d'autres personnes yoo xam ne ñu ngi ci digg état bi léegi ñooñu nag moom bu ñëwee seen teeg bakkan la ni daw ndànk dal ndànk mais bu ñu jëloon ko mel ni Waly Diouf Bodian def ko ministre de la justice même Mimi Touré sax boo ko defan day liggéey ni ngi ni waa APR ñu bari jàpp ne nokk leen ci kaso gis nga gars yi gis nga gouvernement bi ñu teg gouvernement deuxième mandat la mais gouvernement premier mandat da ngay jël say élément nga tas ko fi nga ko war a tas ñu réglé la leen la war a réglé xam nga ni bi gars yi jëlee réew mi waa affaire gépp leen noqoon ci kaso bi du mujj fenn. di ñaawlu Guy Marius Sagna li mu def rek comme ñu bari nañ ko defee ci Pastef waaw parti nag boo ñu nekkee dem ba doctrine parti ba ak sa doctrine moom bokkutul wala àndatul da ngay am honnêteté démissionné ca booba parti dem seet leneen parce que Pastef moom kenn yéewu ko kenn waaw ndax ku ci xëy bëgg a dem di nga dem waaw léegi nag ñoom lii attaques yi ñuy def kële El Malick Ndiaye man ci ñaar laa ko bëgg a wékk mooy Sonko la ñuy attaqué ak bañ réew bi ak bëggul xaalis man nga ne ñett sax ak bëggul xaalis ndax Thierno Alassane Sall sax y compris lui bu taxawee naan jox leen 900000 moo leen gënal jëndal leen oto kon ñoom ab xaalis leen ñor mënuma comprendre ab député mu koy fay 1,3 million di ko joxaat 900000 mais presque 2,2 millions di ko jox ay bons carburant ana waxee léegi loolu nga bëgg koo def 5 ans bi nga calculer fii 54 millions la bu ma juumul ci calcul bi léegi nag 54 millions nga jënd ko 30 millions sax moo tax yoo xam ne tey bu sa mandat député joxe ba nga koy bàyyi bu beneen député ñëwee continué ko mais ñoom yi ñëpp di asserné wu ci kaw El Malick Ndiaye seen intérêt personnel moo leen tax di xeex ngir bëgg enrichir ci mbirum assemblée nationale. bari na ko koy laaj mandat ngir dem fa boo mun a Sëñ Tuubaa Mbàkke xaajul xaajaat ba fay teewal askan bi boppam la fa teewal ngir weeru dee lan koy fay indemnité ya privilégié kenn bëggutul ko moo tax sénégalais yi nan xool ñu baax ñu ni jox seen mandat yi député ay nit sax bu ñëwee pour laaj leen mandat bu ngeen amul choix sax dem leen toog seen kër gi leen a voté loolu mooy dëgg. mais yow loo mën a am parti bi moo la ko def Guy Marius Sagna képp comme la mën a convaincre fan la bureau de vote bu mën a gañe ne ci parti mu def la mandat defaat la mandat nga doonal député CEDEAO doonaat ko mais lu tax woo ci loolu député CEDEAO li muy fayeeku mais ne fii sa waay di asar naw ci ay nit yoo xam ni Guy Marius Sagna man mi dama gën a jub yéen ñii di ma diglu dañu gën a jub bu dee question écrite question orale El Malick Ndiaye mu ngi ba tëjul la buntam doo dem ba ca moom nga laaj ko ni ko lii ak lii loo li nangam ak nangam ñun yóbbu commission ngeen waxtaane ko bu ngeen jëmul ay saafara nga door a génn reexeet ko mais li nga war a laaj ci biir moom ngay laaj ci biti di jébaane nit ñi mel ni yow yaa gën a jub nit ñi te gënoo leen a jub léegi Sonko nag benn affaire am na te Sénégal yëpp seetlu nañ ko mooy fekk doonul dara mu fexe ba def ko dara c'est ça la réalité loolu mooy dëgg. Guy Marius Sagna député la grâce à Sonko loolu mooy dëgg. Sonko moo ko jiitaloon Ziguinchor jiitalaat ko fa mu gañe mais Guy Marius Sagna képp damay wax ne xeexkat la xam nga dafa am ay nit ñoo xam ne ñoom jàpp nañ loolu def lu xeex defuñu la. Guy Marius Sagna moo Karim Xurum Xax ak Cheikh Omar Diagne ñoo bokk même jikko Cheikh Omar Diagne bi mu nekkee ci gouvernement bi la daaxee xeex gouvernement bi. Karim nekk na ci nekku ci day xeex Guy Marius Sagna mi ngi ci gouvernement bi day xeex ñooñu seen jikko la loolu jikkoy nit la maanaam tey jii boo doonoon premier ministre da ngay continuer di xeex ak gouvernement bi nga xam ne moo la def premier ministre. Guy Marius Sagna nag jikko yooyu da cee yor damaa wax ne nag adduna moom tànk day tàlli baamu banku gis naa question écrite yi mu bind yëpp assemblée day jël suukar score di ko jox Pastef du am trace assemblée day jël ay bii màkk di ko jox. Pastef du am trace véhicule yi ñu war a jënd waxtaan ci gouvernement waxtaan ci assemblée
ci ndodd population bi du am trace yooyu yëpp Guy Marius Sagna moom mi ngi nii député de la CEDEAO la xam ngeen ñaata lay fayeeku est-ce que taxaw na wax leen ko xaalis bari lan koy fay nit nag da ngay nekk ci pouvoir bi wala nga ne ci kuje gi mais mënoo ngarale tànk day tàlli baamu banku maa ngi leen di gërëm di leen sant xam naa dinaa ñëwaat ci yeneen yoo xam ne sax sama xel génn na ci waaye bu dikkee dinaa dikk fii wax ko ci ni ma ko yëgee ni ma ko sentiré waaw